bon leneen li ma ciy teg. damay leeral sama digganteeg ki ñi xam te mu xew ci jamono ji muy Sonko. Sonko pour man daf ma defal lu baax. Ousmane Sonko. waaw ñaari yoon. sama doom bi gaañu. dafa ñëw seet si ma dëfal ma. yëkkati jaxal ma. ma bañ a jaar nag ci li ma jox. ak nu mu mënti toll xeeb du fa. moom xam na man xam naa. su ma dee gore. loolu lu rëy la. ndax nit ki amul lu ko yëg. te la mu def tuutiwul ci man. ñu ne ma pour Sonko nga. may leen nañ ma baal ci kàddu gi. je le dis avec toute franchise may leen bu yeboo. xam nga lu tax. man je ne suis pas l'agneau du sacrifice. je suis loin de là. si ku ma defal lu baax xam naa ko. ku ma defal lu safaanoog lu baax wala nga yéene ma ko xam naa ko dofuma. du ma gumba maa ngi gis. waaw mais xasuma leen ci kàddu yu gumba yi yàlla leen bind noonu. mais je fais très attention dans ma vie. pour ne pas tomber dans des erreurs. cela veut dire quoi. que su ma diggaaleeg yow dama bëgg normalement nga di respecter la ñu diggaale. surtout ngay kilifa. pour wax borom réew mi. actuellement. 4 fois de suite natt nañ ko pour waajee gisee parce que moom moo ma ko digoon moo ma ko waxoon. daf ñu invité woon à déjeuner au palais de la République mu ne ma joxal sa numéro kii yow lan nga ci bëgg ñu waxtaan ko léegi wala da nga bëgg audience. man ko audience day moom ma doon gënal parce que j'avais fait des calculs. ne audience boobu danaa ànd ak sama cousine bi nga xam ni elle maîtrise mieux le sujet. Techniquement parce que man technique bi xaw ma ko te mbir la moo xam ne nii. ngeen baal ma bañ koo firi. plus tard ça va se savoir. c'est vrai. donc ñu nekk ci àll boobu mu waroon na indi koom ci réew mi. parce que Sénégal moo ma ñor. solol ma lool ay téeméeri xale yu ndaw yoo xam ne nii mën nañ ci liggéey. te vraiment buñ ci liggéeyee. day barke réew day amat réew ci soqali ko. ak ndëgër laay mu yéene ko sama réew. ma ni comme moo fi nekk naa jaar ci moom bu ko defee loolu mën a antu am na sax ñoo xam ne te ñu musalool. lu may wax ni le produit ñu musalool dégg nga leen fii ba tey ñuy juñ grève. mais seen grève boobu ji la tax ñuy grève nekkul la ñu génne. ne looloo tax ñuy grève parce que dafa cher dafa lii dafa nangam la gën a tax ñuy grève. li ma yore ci xel ak xalaat. man pratiqué naa loolu. am na fii ay ñoo xam ne nii ñu bari lañu ma seeti leen. dañ produit bi ñu ko njëkkee indi fii Sénégal dañ ko doon maye. maye ko ba ñenn yi liggéey daal di seen produit bi day kan moo koy defar ñu noppi parce que bu ñu xamee fa nga jëm am na ñoo xam dañuy sob jéem ko mottali. ñu jéem ci def leneen. jiitu la fa looloo tax wax ji xëy na foofu dama koy tënk rek. nañu déglu loolu. te li may wax njëriñu Sénégal la. billahi wallahi talahi ay milliards la doon indi. te beaucoup de jeunes vont travailler dégg nga dans ce projet fépp fu am ndox rek. nit ñi dinañ ci mën a liggéey. sama cousine boobu mi ngi fii ba léegi. te maa ngi koy gën a suuxat di ko jàppale. li mu bëgg. waaw parce que du ñu réeroo man ak moom. chaque fois dañ ciy waxtaan. may woo téléphone. ma du ko woo téléphone. ñuy sottante xalaat. yoon nag du yem ci benn xëy na du ñàkk bés. yàlla indil ñu koo xam ne dana comprendre ñun li ñu bëgg mu activer ko c'est-à-dire woo ma waxtaan ak moom. ànd ak sama cousine boobule ñu toog leeral ko bu ko defee muy njëriñu Sénégal. parce que moom elle est sénégalaise. mais sànq nga baal ma dafa am kàddu boo xamante ne dafa am koo gërëm muy Sonko. muy nit koo xamante ne ñëpp rek seede nañ li nga xamante ne aussi mooy taxawaayam ak bëgg Sénégal. boo dee toog léeg-léeg ak comme ni nga ko xamee dégg ñu ne wala ñu koy joxañ baaraam. ne Sonko nitu fitna la nan nga koy déggee.
dañoo xamul en toute sincérité je le dis. ku ko taxé de nitu fitna da nga ko xamul. te dama koy waat ci àqulay talaaw. ci li ma toog nii. tooguma lu moo ci dégg nga ñuy not. ku ko taxé de nitu fitna. yow sa bopp yaa gis fitna bi wala ngay nitu fitna. tuuti naa di ko tontu. wala di ko fal mu mel ni buur. parce que gënuma. c'est vrai. te may magam boole ci. maa ko mag fuuf. ba di ko may. donc tuuti lu ma ko it parce que pour man ko màgg la. parce que li muy wéy daf ko teg ci dëgg. dëgg googu nag bis bu ñu ko wàccee. ah dana doy waar de ci ñi koy taxé. an nitu fitna la. xamuñu ko. day waxee jaar ni ñu jël wax jooju jaar. ne leen xalaatee ko nu mu neex. waaw ci tekkin ne lañ koy jaar wala ñu xalaatee ko nu mu leen neexee. loolu foofu la politique bi nekk parce que politique mënul taaju ci dëgg. ñi koy def xam nañ li may wax politique boo ko taajee ci dëgg mu mbas la mbaa mu def la nga barasti ko. te moom deful loolu li muy wax daf ko ñor. daf ko solool dëgg gu weex xatt la looloo tax àtt nuñ ko. fii réew mi dañoo bañ kuy wax dëgg. te balaa ñu lay sopp nga wax loo xam ne nii day dendoog seen. bëgg-bëgg espèce non seen yaakaaru ngëneel. yaakaaru ngëneel dafa am. ci xel mi la nekk. balaa muy toj nit di comprendre. jëf am. dëgg la. balaa muy toj nit di comprendre. foog nga jëf ba nit ki nànd. c'est dommage que ay kàddoom. nànd lu leen ñiy wax ni nitu fitna la. fa mu leen nàndalee. mooy ñoom ñoo gis fitna ci waxam. mais waxul pour loolu. déedéet. man mun naa ko kitaab. moom ci boppam li ko gën a solool est-ce que xam nañ ni këram dafa amoon daara. moom Ousmane Sonko. waaw. loolu sénégalais yëguñu ko de. yëguñu ko xamuñu ko man maa koy feeñal fësat ko. te li may wax tiituma ci ragaluma ko. biir këram mu def fa daara. wallahi rakkama ko gën a wax rakku Sonko. moo ko gën a wexati. seen lépp ñu ngi ko teg ci diine l'islam ci dëgg. ak jub. campagne wu lu ma ko. su ma jógee foofu waxu Sonko xaaral ma teg ko. gërëm ñoo xam ne nii dañ ma fekk ba sama kër. ñii def loo xam ni. du ma ko tuddee tooyal mbuus déedéet. dañu ñëw jëf. ngir àqul lay taalaaw. xam nga boo ma gisee nii da nga naan feebaruma. sama jabar ji ma nekkal. moom xam na nekkam feebar naa wala feebaruma. parce que kër li koy téye mooy li nga wax sànq. fondement bu dëgër. donc su fondement bi di kayang kayang rek boo moytuwul kër gi dina daanu. je veux dire par là feebar bi ma feebar. du feeñ. du feeñ ci samay jëf ak sama kii mais feebaru yaram la. donc man li may yëg maa ko xam. a toog na ba mu ni këndëng fii je crois que Sénégal am na leneen lu mu war a. lu mu war a jëriñoo ci man. lu dul toog di ma seetaan ba ma ni këndëng. te ñaanuma ko. yàlla na yéex dëgg fa yàlla na yéex. ñaanuma sakkuuma. mais ku mel ni Malick Gakou. foog ma lim ko. te dinaa lim keneen aussi tamit. te ñëw dafa ñëw suma kër ànd ak délégation bu rëy. man xawma ci dara ñoom ñu ñëw gaare seen oto. li ma gën a neex moom kenn moo yéeg étage bi ñëw fekk ma fi ma toog ñu waxtaan mu laaj ma lan ma la jot mais expliqué ko wax ko. moom ci boppam mu yëkkati enveloppe bu mag jox ma ko. ma nangu ko ngir lan nam ko defee. tëggul sabar tëggul jémbe deful lenn loo xam ni tax na ci bi mu ñëwee. nit ñi xam ne yew na waaw kay. ma ngoog ñi mu àndal wàccuñu. te groupe la ñu woon. yore ay oto bi ñëwee koñ bi yëpp riir. man yëguma tinuma billaahi fa ma toog jóguma fa. mu di canapé ba ma am sama kër. ci laa tëddoon jaaxal. mu jóg ma sargal ko ngir jóg parce que tamit kilifa du tuuti. lu ma ko mag quand même sama kilifa la. li mu def cër la. waaw te li mu def cër la. ma sopp ko lool te mu ko defee. donc mu yëkkati loolu jox ko ci poosam la jóge macha allah
mën na ko ci bañ a fekk. bokkuma ak moom dara. tous wala dërëmu koppar. bokkuñu ko. yëg ni tawat naa mu ñëw di def àquli lay taalaam. ak kooku j'aime bien. yàlla na ko yàlla fay. amiin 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 amiin. yàlla na ko yàlla fay. ci barke Muhammadu rasulillahi. sallallahu alayhi wa sallam. amiin amiin amiin. donc loolu mu def ça m'a permis vraiment d'avoir un peu de soin. parce que ci laa doon fayee ay analyse yeeg. yenn dox yi tamit mu ko ci dox. oto. taxi ngay jël. ci obligé. fa ngay dem mën na ko umpa nit ñi lu mooy ña ngay fekk yi ñooy xam ni diwkat. mi ngi ñëw. non non ñëw na fi parce que moom day booba boo wàccee ka ñu xool la. ñu xool la xam ne yegg si nga. waaw donc Malick Gakou. faut que je le cite. parce que vraiment la mu def rëy na. dafa mu yegg sama xol moom yàlla rek ko xam. ma di ko gërëm di ko sant war fakal la ba mu fa jógee. am na keneen koo xam ne ñëw na seet si ma ba pare ma ni Malick Gakou dafa mel ni ku am xam-xam. dafa ni bu ñu yëgee ni ñëw naa fi rek. ñu bari daal ñu jóg. te ni mu ko waxee noonu la ñu def. mais aussi tamit kooku bu ñëwee délégation am la yónni. ñoo xam ne ñoo koy doxal wax ko parce que dafa fekkoon nekku fi. mu génn dem kii xam nga ñoom ñëpp a ngi politique. mais ñenn ñi yëg nañ ñëw suma kër. gannaaw Malick Gakou. ak Konaté. je crois. moo fàttewul. parce que fàtte aussi day def nit. dëgg la. def délégation mu di koo xam ne nii ñetti góor lañu ak benn jigéen. fekk ma ba ci kër ga. yëkkati ñoom it enveloppe jox ma. macha allah. yooyu ñu yëkkati jox ma c'est ce qui m'a permis ma dem di def ay analyse fay ko. waaye tamit du ma fàtte. l'actuel ministre de la culture. wax daaj ne ko toppatoo Lamine bi. daaj woo ma. ma dem fekki ko parce que dama fa njëkk dem. fekk leen vraiment ñoom amuñu woon jot. j'ai compris je suis rentré toog ba mu woo ma daal di ñëw bi ma ñëwee il m'a reçu très bien d'ailleurs. macha allah. donc. mu jëflanteeg man aussi dama un peu dans ce sens. pour nekk ci dëgg rek. fekk na ministre bi boobu temps ma nga assemblée nationale. ñu nekk ci seen vote de budget yooyu. xam naa ni du am jot. wuyu ma yónnee ko message. sur le champ mu tontu ma ne ma nii day warul woon demee noonu. waaye na nga xam ni yëpp. ci la ñu waxante woon la ba ñu toogee mën na ko effectivement muy kan di Aline Sow. le ministre Aline Sow. waaw macha allah. foog ma lim ko. parce que nit bu dee ministre mu kilifa mu am loo xam ne jëflante na ko. jëflante na ko ak yow. ci cadre liggéeyam. da nga koy nangu. dëgg la dañu koy wax. waaw macha allah. te moom laa gën a seqal sax peut-être moom laa gën a jege. dans la mesure où man invité na ma këram ba ma dem xamanteeg jabaram. man ak Kumba Gawlo. mu di Kaffrine bi nga xam ne foofu lañ defee festival. donc ñu waroon ko sargal moom. sargal googu ba ñu fa jógee ca añ jot daf ñu yóbbu këram ñu toog fa añ fa toog waxtaan. waxtaan wu yaatu sax draayante ci koo xam ne nii moom it maa ko mag. mais mu wàcce boppam. te doon sama kilifa. donc cër yooyu yëpp bu ñu la ko joxee vraiment. dafa am lu muy joué ci yow. waaw dëgg la. donc du ma rus. du ma nëbbutu. di leen gërëm di leen sant ñi ma fi lim yëpp. macha allah wax dëgg fa yàlla di leen wax ni ñii day. ñëw nañ ma seq ak ñoom. waaye nag xaalis ba ci boppam. dafa yem. ci ay affaire paas. fii foo jëm. boo siwee taxi ngay dugg. wax na ko léegi. boo demee ñu war a def analyse da ngay fay. te fekkoon na. médecins yi grève. donc foo jaar ci clinique ngay jaar. donc di fay ba yàlla defal ma sutura analyse yi génn ma dem yóbbu ko. fa ma jëkkee woon maanaam ci ki nga xam ni Malick Gakou moo ma boole woon ak moom. ñoom ñu seet ko ndekete yow opération bi da nga koy fay. xam nga ñaata. 525 000. opération bi waaw.
donc nga war a xam ni tawat naa. parce que analyse yi mu génne rek bu fekkee ne opération bi. loolu la génne. te am na leneen bi des parce que li indi loolu. bu desee ci biir yan bi aussi tamit tooxi doona la. te loolu laalaguñ ko parce que loolu laa xool dafa mel ni sax dama ko gént ma ni donc lii dama am doom boo xam mi ngi Italie bàyyam laa doon liggéeyal. bàyyi mu wax ko suma digganteeg moom kooku ne ma tonton ma di ko am mu ne ma ñëwal fii Italie. danañ la faj ba nga wér peleng na cocc. après bu la neexee nga delluwaat Sénégal. ma yëg ni ci weewu bay ne xale boobu am na solo ci sama dund. waxuma ci wàllu santé. mais ci wàllu même liggéey biñ ma ràññee fii ci Sénégal. ndax moom dem na ba joué ak ñoo xam ni man joué wu ma ak ñoom. macha allah. xam nga Stallone bi ngay dégg. du américain la. américain la waaw. booy bi ci boppam joué na ak moom bokk nañ film. ah macha allah. donc man su ma demoon foofu sax. te loolu la ma wax. ne ma bu ñëwal fii ma xam leen te la ak yenn nit ñi nga xam ne nii Sénégal da leen di gis te peut-être même amuñ leen comme nit ñi leen amee fii. donc bu ko yombalee noonu wax ma na nga jëw te mu nekk sama domaine. je préfère aller me soigner en Italie. ma wér incha allah. ànd ak cawarteg yëpp dellu ci na ma meloon. xëy na peut-être màgget naa mais du soppi dara. parce que ñiy jouer film sax. boo demee France dañuy dem ba màgget continuer di jouer. c'est vrai am na acteurs yoo xam ne ñoo ngi di gis fii. gis nañ ko fi mais fekk na ñoom màgget nañ te yàgg na. màgget tamit bañuma ko. dawuma ko. mais ci xel la. jeex na. du ci jëmm du ci. mais ci xel la. loolu la parce que li koy firnde xëy na la blancheur. c'est vrai des cheveux. c'est vrai fii ñun bu ñu gisee nga ami bejjaaw rek ñu daan ne saye magal na. waaw dootuñu la boole ci lu bëri. waaw mais esthétiquement parlant. film yi dañ koy soxla. c'est pour tous les âges. moo tax ku lay wax ne la retraité da lay naqari nga ni waaw kii kon xamul dara. xamul dara te d'ailleurs dans ce métier amul retraite. métier bi retraite lalu ci. parce que à tout moment à tous âges. dégg nga mën nañ la à tout âge du moins mën nañ la soxla. dañ lay soxla waaw macha allah. donc ana màgget bi. l'essentiel ne sa xel nàcc te xel li koy liggéey. mooy lecture ci boppam di lire. wala ngay jël comme ñun dañuy jàng di retenir ak yooyu. daf ñuy aider dans la mémoire pour sa mémoire di fonctionner comme il le faut. wax na suñuy jaar ba mémoire bi mën a toog ba ca war. day def sport am bu ko defee mémoire bi doo gaaw di fàtte. day régénérer wu. c'est vrai moo tax la plupart du temps on vous demande de lire tout le temps. parce que de loolu lay indi. loolu lay indi. waaw macha allah. alors donc yooyu je tenais vraiment à le dire. et à expliquer. à ces gens. bu ñu déggee may wax affaire Sonko. foofu la wéeru. ku jub la ku yiw la. ku baax la it. parce que xam na daal àqu nit. àqu nit di ko doxal. macha allah donc loolu la. pour faire taire maintenant cette histoire là. pro Sonko kii ak yooyu. Sonko juruma ko jënduma ko. li mu xam miin ko. tàmm ko jëfe moom lay jëfee. mais li ma xam. muy benn te c'est solide xam-xam boobu. maanaam amul benn xaritam bu koy jege. nekk douanier. mu ñëw nga di ko jox dara ba moom taxawul ne la ah laaj la foo jëlee lii surtout loolu nga ne ko nangam ak nangam bu ci amee lenn loo xam ne rax na ci te jubul mu ne la kii duma ko laal. weddi gis bokku ci parce que man jëflante nag am na benn xaritam mu takkoon suma doom. donc loolu déjà dina la jegeewul ko nit ki ba nga miin ko xam na muy xalaatee na muy waxee yooyu mooy kan. loolu laa mën a seede ci moom. man li may joxe ni ay pro Sonko ay nangam. dara nekkoo ci saxuma côté ci boobu noonu. non ni koy nit ñi xalaatee. parce que fii loo wax ñu ne day politique. waa Sénégal wala dafay dóor. man wees naa dóor. dégg nga parce que mag laa. du ma toog ba am 74 ans. laa la wax. di ko dugal ci ay dóor ak ñoom seen. c'est vrai macha allah waaw ñoom ñi nga xam ne ñooy wut nguur gi fi mu nekk. ñoom ñëpp maa leen mag maa leen féete mag. dëgg la kon ruus naa. ñuy gis ci man wala di dégg sama kàddu ci kéew yooyu. jërëjëf ba may Lamine ba léegi. kenn mësu koo gis ci réew mi. wallaay te kenn dëgg du la. ko gis ba faw jusqu'à comme ni ko Idrissa di waxee Idrissa Seck. l'extinction du soleil. waaw dégg nga
loolu ñeme naa ko ku ko gisit nga toog wax ma ko wala ne ma diw li nga wax ay gàcc la ndax gis nañ ne ci lii ak lii mos nga ñëw bés sama bureau ñoom ñëpp laa la wax amul ku mu mënti doon macha allah jërëjëf papa yaakaar naa ni kàddu yi am na solo loolu ci li nga xamante ne aussi moo di leeral waaye di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne lim nga leen fii ci taxawu ak jàpp bi nga xamante ne jàpp nañ ko suñuy papa ñu leen di gërëm bu baax a baax waaye aussi du ndimbal wala dara waaye woowaat sénégalais ñu tegaat seen loxo si suñu papa. ñaari kàddu yi ni dañ koy jaawale nañu xam ni ndimbal yàllaa ko moom lim ñu may mooy jàppalante su la yàlla dimbalee yëkkati alal teg la ko koo war a dimbali ñi lay jege wala koo gis nga xam ne nii nekk na ci loo xam ne nii waa situation nga jàppale ko donc nga jàppale ko c'est vrai mais buñ ko jàppee ni man maay sàkku ndimbal boobu sàkku mu ko ci kenn ñi fa ñëw daal wala ñi ma gis ñëpp ak ñi ma lim fii aqul lay taalaaw moo tax ñu jóg tey sax olof day wax ku la defal lu baax tamit boo ko foog nga war nga kaa gërëm mais nga war ko gërëm boo goree waaw te sax it loolu rek moo am xoolal par exemple ki nga xam ni dafa ma jox télé yëkkati enveloppe teg ko ci ba mu ñëwee indi télé ba gis na beneen télé bu mag boo xam ni moo ëpp boobu nga xam ne nii kii na waaw dëgg la man ñëw naa kër ga waaw c'est vrai ko kon du lu ma inventé je dis la vérité c'est vrai c'est tout simple macha allah papa parce que nag li ma leen junj ji wax ko wóor na wóor yàlla ni fii dafa méttee wax réew la Sénégal dañ ko wëlbati daal ni moom dafa wax soxlaam ci suuf dafay dóor dafa nangam ak yooyu nañ ma dimbali lay war a suli ku ko ci wax yàlla na la yàlla wékk bàkkaar boo xam ne doo xam foo ko layoo macha allah papa jaajëf yaakaar naa ni maam Ali li ñu amoon ci temps mu nekk nii xoj nañu waaye ni ñu koy faral di waxee rek saa su ne rek bu ñu toogee ak kilifa gu mel ni moom bu ñu séqee ak moom waxtaan day doon kàddu yoo xamante ni ku ne rek di nga ci mën a jàng jëriñu ci te jàpp nañu loolu la ñu bëgg ci lépp loo xamante ni rek jotaay la papa mbégte la ñu am bu baax a baax ci jàkkaarloog yow ñoo bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu ñu daal di tàggatoo. jërëjëf allahumma salli ala sayyidina muhammadin ril faati lima wa uxliqa wal qaati lima sabaxa naasi bi laq wal haadi ila siratika al mustaqim wala alihi xaq xadrihi wa miqdaarihi azim jeex na loolu laa leen tàggoo loolu ngeen ñuy tàggoo jeex na jërëjëf maam Ali kontaan nañ bu baax a baax ci seqoon ak moom waxtaan fii ci Sénégal Buzz 221 nii rek la ñu koy defee mbokk yi ak yéen saa su ne di leen jox di daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf